18h54 retour sur le plateau mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaane ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci télévision Futurs Médias di jéggalu ci ñi nekk ci plateau bi parce que sànq ba tey dafa mel ni dafa am médd bu fi nekk ñun ñëpp dañoo foogoon ni dafa am lu fi dee xet gu bon nag ndekete baaxul alors bi ñu testé tànk yëpp on s'est rendu compte que daal tonton Macky mooy xeeñ ci plateau bi maa ngi jéggalu bu baax nag. c'est des Calvin Klein du xeeñ ci xetu fajar gi. Pape ay Calvin Klein du xeeñ. waaye xanaa am leen poudre talc maman Ariel. la ilaha illallah. et pourtant daal yi set na de. mais ci biir ay problème bi daal yi dafa set mais da jàpp xeeñtu. baax na xetu fajar teel ji. damay ragal nga xëm. seen réalisateur bi xeeñ. Ça sent du parfum. Ça sent du parfum. seen réalisateur bi xasaw. ñu xool sa bos. biir su dafa daw génn plateau bi ah ayca. kaay ñu xool sa bos. ah quand même. alors léegi Bijou viens kaay garaaw ñëwal c'est supportable viens reviens c'est supportable kaay lii mën nga koo supporter maintenant da nga may fotol ñaari dàll yi sama dàll ak dàllu tonton Mag après les internautes vont nous dire ban moo ci gën a xeeñ photo ko ñu wax ñu ban moo ci gën a feeñ bu ci gën a xeeñ léegi concours entre man ak tonton Mag kan moo gën a camembert voilà allez elle va poster tout de suite la photo des deux chaussures après vous allez commenter dites-nous entre ñaari dàll yi sama dàll ak dàllu tonton Mag ban moo ci gën a forox voilà mu ngoog. mën na wàcc chaussure là c'est pas pour xeeñtu de. voilà merci. Bijou xanaa daa am application bi détecte odeur. oui application bu bees pour les chaussures et les odeurs. on pose ça là après vous allez me dire. gisoo fan yi bu ñuy photo di parfum wu. ok application bi détecte odeur moo damay détecter odeur dañuy xool la xeeñ nga wala. allez faites-vous plaisir on est lundi déconné leen ak seen ay collègues ça peut toujours indi ambiance bu neex ci bërëbu liggéeyukaay yi bureau yi ak fu ngeen mënti nekk donc ñun dañuy joxe couleur bis yi ak fu ngeen mënti nekk ci ni ngeen ñuy seetaanee ci télévision Futurs Médias on enchaîne tout de suite ak Maymouna comme promis tey dañuy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu droit waaye ci néegu sëy n'est-ce pas. bien sûr Pape Cheikh on va parler du droit de la famille ñuy wax nag si li nga xam ne moo jëm si répudiation nekk li nga xam ne moom la ñuy woowee fase donc dem nañ seeti ñi nga xamante ni mooy association des juristes du Sénégal ñu wax ñu lan mooy répudiation lan la ci yoon wax ak lan la yoon may jigéen bi nga xamante ni dañ ko fase Pape Cheikh comme li ñuy def saa su ne ñu dem seetaan élément bi dellu si waat si plateau. répudiation di fase nekk lu jigéen ñu bari di faral di dund loolu tax na ñu def gëstu ngir xool lan la ci yoon wax. répudiation mooy ku góor ki ñi nga xam ne dañuy sëy ku góor ki su dee dafa ñëw fekk ku jigéen ki ne ko fase naa la génnal sama kër comme niñ koy faral di defee yoon nag loolu daf ko tere. boo demee ci code de la famille dañu ko tere parce que dañu ne loolu toroxal jigéen la ñoom dañu koy considérer sax comme une injure grave. toroxal la genre mettital la bi nga xam ne dañ koy teg ci ku jigéen ki la. fase boobu su amee dafa am taxawaay bi jigéen bi doon sëy war a am. moom mën na wax ku góor ki ne ko carrément génn ma su dee nga bëgg ma génn danga may jox sama këyitu fase waaye soo déggee danga may jox sama këyitu fase loolu dafa am lu bari li nga xam ne dafa ëmb parce que du ko góor ki moo koy jox këyitu fase am dafa am fi nga xam ne dañ fa war a dem pour nag ñu wax ba nga xam ne fase boobu mën naa nekk. mu am nag ay borom kër yoo xamante ni dañuy taxaw temm ngir seen soxna génn kër gi wante yoon giseewu ko noonu. yoon dafay wax sax ku jigéen ki demal nga toog yoon day naan ku jigéen ki demal nga toog moom ñi nga xam ne moom moo la wax ne que dafa la génnee ci biir kër gi fase na la demal nga toog ba mu entamé procédure fase parce que da nga toroxal ku jigéen ki maanaam genre toroxal la bi nga def ku jigéen ki
loolu amoo ci droit soo ko defee su lee ku jigéen ki yóbboo ci yoon mën nañ la ci daan. ay sanction sax yi nga xam ne pénal la mais mën nañ la ci amende. mu am itam góor ñoo xamante ni ñooy fekk ci seen jabar ci biir këram. suñu législation dafa ne ku góor moom mooy fixer domicile conjugal moom mooy wax fan lañu war a dëkk ak fan lañu warul te dëkk mais su dee ku jigéen ki moo ñëw mu am këram mën na ko génnee dara mënu ko ci fekk parce que këram la moom. su dee jigéen bi doon sëy am na lu ko yoon may moom nag bu dee dafa fay dina ci perte lu bari. jigéen yuy fay loolu c'est vrai que dañu ko aay parce que tamit sooy sëy da nga war a toog sa biir kër tant que daal juge waxu la nga génn wala sëy bi tasul yow da nga war a toog sa biir kër. ku góor ki mën na dem defi constat d'huissier ñëw bu ñu ñëwee fekk ñu la ci biir kër gi ñu laaj ne diw anam xool gis say bagage yi am nga ay quelques yére yoo yóbbu en tout cas daal yow nekkoo fa constaté nañ ko yow nekkoo fa loolu tam c'est dommageable pour ku jigéen ki. fii daal ku fay ñu remplacer la ak keneen bu ñu kenn rey. noonu nga ko gisee. loolu rek la. waaye ku la fase non moom xam nga waxu góor lay wax. am na ñoo xam ne ku leen fase baare saw di leen de. waaw may mun a wax ko ci kaw. may mun a wax ko ci kaw. femme la sa seytaane la. waaw mu ngi noonu. wax ko ci kaw sax. di dem di ko seeti si xarit te fase naa ko bugguma ko. waaw mu nga noonu mais énervé. di jaay doole laxatu de temps en temps di ko seeti. lekk te yaa ngi dem si mais mun a xam nga lu ma seetlu lu bëri dañ naan en Europe dañ protéger jigéen ak xale ba parfois soo divorcé ak jigéen boo moytulee yow yaay génn kër gi dem te fii dama seetlu ne xale yu góor yi dañuy jékki-jékki ne la fase naa la génn sama kër la femme ak dignité am orgueil am dajale ay bagage am génn kër gi dem nekk di galérer parce que booy dem déjà xamoo fooy dem peut-être parfois doo am fooy dugal sa ay doom est-ce que am nga droit nit ne la fase naa la nga toog ci kër gi yow ak say doom ba pare di dund sa dund bàyyi ko muy dund man de kon ma xeex ak yow ba màttal ne la génn sama kër. ñàkk xam say droit rek waaw may mun a pour coup de waaw bu dem fenn dee jigéen doo dem fenn nañ la. dañ lay tëj de dóor. man de du ma dem moom dañ lay tëj Pape Cheikh. bàyyi man de du ma dem. foo mën a génne du ma dem Pape Cheikh du ma dem. voilà Pape Cheikh pour ma tontu ci question Bijou bi comme moom ni mu ko waxee. nee na jigéen buñ la fase naa la rek warul mun a tax nga génn kër gi. parce que ci wàllum yoon waxuma nag ci wàllum diine. ci wàllum yoon tribunal rek moo mën a tas sëy donc su fekkee ki nga doon sëyal ñëw na mu ni la génnal kër gi fase naa la yow am nga droit ne ko génnuma kër gi na la indil kayitu fase ba pare te ñëpp xam nañ ni kayitu fase mun na dem jël bopp par exemple 3 mois voire 1 an parce que des fois dañ naan tas sëy te sëy li ko takk tasu ko donc mu nekk loo xamante ni jubóo mun na am si on sait jamais. waaw jubóo mun na am mais des fois tamit cohabitation bi mun na xaw a difficile ba nga xamante ni voilà comme ni Bijou doon wax juge bi mun na def séparation de corps mu nekk da ngay des ci kër gi le temps ñu tas sëy bi et tout mais par exemple ku jigéen ki na nekk fii ku góor ki na nekk fii bu ñu demee sax ba ñu xamante ni nag ñaar ñii vraiment mënuñu dëkk mun nañ ni kenn ki na génn su fekkee par exemple ku jigéen kee war a génn ku góor ki moom mooy loué fi nga xam ne ku jigéen ki fa lay dëkk ba sëy bi tas di ko fay parce que souvent day am ay tension yu ñaaw yoo xamante ni toog di xaar ay séparation mun nañ fa jamante wala voilà mun na jur leneen bu fekkee ñoo xamante ni mënuñu supportante di xeex wala yooyu en attendant que sëy bi di tas mun nañ xool ay mesures yoo xamante ni dañ leen di éloigner ñoom ñuy tase tribunal ba lijjanti li nga xamante ni mooy seen sëy mu tas mais yombul tamit génnee nit rek mu génn ak ay doom mais doo génn moo tax da ngay xaar bu jiitalee orgueil da ngay génn mais bu fekkee da nga ne écoute lii mooy sama droit da ngay toog xaar ba yoon atte waaw mais bi si gën a neex mooy bu fekkee jigéen ki nag moom kër gi heure bu ngeen amee problème moom mën na laa génne sans problème bu fekkee góor gee moom kër gi ay conditions yu leer mooy génn. sëy bu tas mooy génne ku jigéen parce que xam nga góor moom mooy élire domicile conjugal donc su fekkee nag moom ñëw na fekkante ni ku jigéen ki la fekk si suñu amee problème ku jigéen ki am na ku droit mu ne ku góor ki génn sama kër te su bu boobaa ku góor ki dafa war a génn mais su fekkee jigéen ki nag moom moo ñëw sëy si foo xamante ni góor ki moo ko moom wala moo ko loué bu boobaa du yombee noonu parce que nu ñuy wax rek même bu fekkee dafa am ay doom wala amul doom jigéen dañ koy préserver daal di xool nan la ñuy mën a en plus moom mu ngi koy wax dinaa si ñëw kii sujet bii di ñëw ci droit mooy façon divorce yi am mooy par kii nu mu tuddati nga xamante ne ngeen am consentement wala nga am différent yoo xam waxtaan bu boobaa si ngeen ni gën a mun a xam nan ngeen di def en attendant ñuy sëy ñuy tas sëy bi tension tasu ko bu ngeen bëggee mu am tiraillement bu metti
dafay metti ci ñaari côté yëpp parce que finalement dafay transformé wu en haine. te loolu itam wóorul. mais xam nga Pape Cheikh dafa am ñoo xamante ni góor yoo xam ne dañu impulsif. mun nañu mer rek ni fase naa la xam nga te comme dañ naan. boo ne bu ñu nee la fase naa la rek sëy bi tas na après ku jigéen ki moom mun na ñëkk mu jël ay bagage am dem boobu tam moom lay wax mu ne kaaw fay. parce que bu fekkee vas-y. non vas-y. parce que bu fekkee ni que ku góor ki waru la fase rek nga jóg dem yow tam ku jigéen ki waroo def su problème amee nga jóg jël sa ay bagage dem parce que bu boobaa ku góor ki moom bu amee ku ko xelal day ut huissier ñu constaté li nga xamante ni nekkoo fi su fekkee da nga yóbbu sa ay bagage ñu ubbi say armoire xool xam nga mu nekk abandon de domicile te bu boobaa yow yenn avantage yu bëri yoo xamante ni mënoon nga ko am boo demee tribunal da nga koy perte par chat. D'accord. Il y a beaucoup de femmes aussi qui font bu ñu amee problème rek seen jëkkër bu génnee dañuy profité jël bagage yëpp dem dal na ay góor yu bëri ñu génn ñëw ci kër gi duñ fa sax fekk lal. man dama doon may nga dugg si boo demee la échange. mais loolu tamit si xeetu fay la rek Pape Cheikh. fay boobu baaxul loolu si xeetu fay la parce que tamit xam nga dañuy wax xam nga dafa am loo xamante ni matière sëy dafa xaw a délicat. dafa am loo xam ne islam da ko ci wax. am loo xamante ni droit da ko ci wax. mais yow ñu respecté ñaar yëpp voilà mais kër gi nga xamante ni yow da nga fa sëy si ku góor ki jënd ay meuble am ay facture am et tout yow moom moo meuble yi. da nga war a bàyyi ba yoon nit ñi di yóbbu meuble yi kon fii da nga naan da ngay meuble yëpp pour jigéen ki la delloo ma sama poteau meuble yëpp pour ku jigéen ki la lépp ñun jigéen ñi non bu fekkee c'est vrai tamit daal bi yow lañ ko offrir ça dépend parce que xam nga lu nit ki lu mu la may day fekkante ni yow am nga preuve ni que dala ko may xam nga tey bu toogee mu ne moom mayu la ko mënoo ci dara et tamit après bu neexee itam kenn du laaj document sama classe bi dañuy indi caabi oto. waaw waaw bu neexee ba neex. ñu ne la am oto bi nga jël oto bi dawal fekk yow ci sama tur la ne. bu demee tension am. ñàkk xam say droit rek sama oto parce que nga réeral caabi xam nga sur papier que yow yaa moom oto bi. ñàkk xam mais say xam nga droit loolu rek tamit mën nga koo te bu juste neexee ba neex itam yéen jigéen ñi du ngeen laaj ci këyit yi. xam nga góor ñi tamit loolu yëpp si ñàkk xam say droit la non mais dañ lay bàyyi confiance loolu yëpp si ñàkk xam say droit la rek Pape Cheikh ne demandez pas le këyit. il faut demander les papiers. des fois nga gis sax ku jigéen koo xamante ni ñàkk xam say droit mais Pape Cheikh boobu confiance ku ma ngay laaj demee këyit dañu la joxuma la jëlal caabi jàngi yaa ko moom. merci léegi su problème amee nga nangu May na ma seen oto. caabi mais Pape Cheikh lu gën a grave am na jigéen ñoo xam ne dañuy nopp seen jëkkër xam nga jënd seen oto def ko seen turu jëkkër seen jëkkër def si ay prêt et tout après ñu am problème ñu séparé wu ñu bëgg a nangu seen jëkkër bu fekkee góor bu baadoo la wala bu ñàkk dara jom métti nag nga yëkkati sa oto jox ko jigéen ba ngeen bàyyante mu am ku mu ko jox ko faram wala beneen góor bu war sa oto yow ngay dàq ba jox mais nga wala xalaat ngay dox wala ñu ànd ñoom ñaar Muy romb daw la di ci ma oto indi. bi da ngay daw dàq bi oto bi loolu moom jar na jooy mais Pape Cheikh loolu bu amee da ngay xalaat bu ba mu neexee ba nga may ko déedéet waaye nag may mun a bu ci dugalee keneen sa xol jeex wax dëgg yàlla ah mais yaa ko mayee mais kay comme on dit loi moom yoon këyit la bëgg yoon këyit la voilà bëgg il faut que tout soit très voilà ce qu'il y a à retenir daal si répudiation mooy ni que du may naa la sa baat rek mooy nga jël sa ay bagage dem parce que il faut ngeen toog si kër gi ba papier voilà moom la mairie wax naan këyitu divorce wala këyitu ba pare may mun a bañ a jiital orgueil ku la ne fase naa la nga ne ko fase naa la ba pare toog ci kër gi di ko xool xeetu bijou gi ku la doom fi kat bëgg a génn mu tala sonn laa dem sama satala weñ rek teg ko ci ànd bi romb la satala weñ bi ngay tàngal def sa yu baax ça fait partie ah genre def lu baax loo xamante ni moom daf ko bëggoon bi ngeen ñu nekk ci jàmm waaw ah mais nga koy defal sa bopp mais si parce que des fois da ngay gis ñaar yoo xamante ni ah day andi jiboo bijou day andi jiboo waaw aussi léeg-léeg nga am néewuñu ko sax boo bu fekkee da nga divorcé nit da ngay toog ci kër gi 3 mois ba idda bi mat en au cas où nga nekk enceinte wala au cas où ñu xool ndax juboo mun na am ci diggante même tribunal lañ koy def genre ñu daara rek garaawul ku la ne fase naa toogal rek trois fois dañ leen di jéem a jiboole suñu jéemee jéem nag ba sonn ñu xam ne ñii vraiment bëgg nañu tas wala nga indi ay motifs vraiment xam nga indi woon naa fi 9 motifs valables yu nga xam day tas sëy immédiatement donc bu fekkee si motif yooyu noonu am na benn raison bu valable ñu tas sëy bi mais même tribunal sax avant ñuy tas sëy dinañ leen woowaat leen parce que tribunal tamit dafa tolérant te si cas boobu surtout benn daal lañ ko dul def mooy consentement mutuel mooy ngeen ñaar ngeen waxtaan seen kër ba pare daal ni ñun dañoo bëgg a tas daal ni kii mooy téye xale yi kii ni man mun naa dem kii ni mun naa yóbbu di yéen ñaar yëpp ngeen waxtaan bu ngeen ñëwee bu boobaa juge bi da koy constater rek après rapidement ngeen mun tas après il faut faire très attention bu fekkee da ngeen jote ngeen toogandoo ci kër gi pour éviter ay ñaawteef
waaw parce que comme ni ma ko doon expliquer su fekkee ni que nekkul ay nit yoo xamante ni dañu sanguinaire. mooy ñi nga xam dañuy jël di jamante ak yooyu. impulsif y a voilà. des femmes qui sont comme ça aussi. waaw am na ñuy xëppaate ay diwlin bu tàng moi j'ai de. connu quelqu'un boo xamante ne à chaque fois bu amoon problème ak jabaram daf koy menacer ak paaka par exemple. oui après moom il était obligé de sortir de la maison avant même que tribunal di trancher. La femme lui disait tout le temps dama koy dagg laa wax. Donc il faut faire très attention avec certaines femmes. si moom moo tax ma ni la des fois juge bi mooy xool bu xoolee ñaari personnalité nit yi ñoom ñaar ñëpp ñu toog mu déglu ku nekk ñu wax su fekkee moom jugé na ni que mun nañu bokk benn kër mun na leen bàyyi ci benn kër tout en espérant que dinañ juboo maintenant su délai bi jotee fekkante ni juboowuñu procédure de divorce bi di évoluer bu boobaa bu ñu ko tasee dinañ xool ba xam ku jigéen ki mooy des ci kër gi wala ku góor ki mooy des ci kër gi éventuellement su fekkee ku jigéen ki dafay génn yan condition la ku góor ki di continuer ak moom maintenant su fekkee ne gis na leen comme ku góor ki bu fekkee comme kooku ñuy menacer moom bu demee danaan daf may menacer ak paaka bu boobaa dinañ gis ni que vraiment amul sécurité que cohabitation bi di continuer de ce fait dinañ ñëw ñu ni par exemple ku góor ki na génn mu dem loué ji wala ku jigéen ki na loué ji ku góor ki fay ko en attendant procédure bi di pare am na lu Bijou wax léegi nii benn borom xam-xam di docteur Massamba Gueye nee na solution bu baax la à méditer qu'est-ce que tu as dit. ku la ne fase naa la nga ne ko fase naa la ba pare toog ci kër gi. d'accord fase naa la après nga toog ci kër gi. waaw ça peut man de être dew ma une solution fenn aussi. bul dem fenn. bu yàggee ngeen juboo sax. c'est vrai ah xuloo day jeex gis nga yàlla sax da nga koy tooj mu baal la mais pas yow Bijou nag des fois am na nit fu waaw egg ba damay dem moom am na yoo xamante ni ni yow balaa ko góor ki dinaa la fase naa la sax yow yaa naan ko fase naa c'est la compliqué ah. des fois dafa am doyal après voilà sëy yi tas tamit bu ci ki ko vivre rek moo koy mën a xam. c'est clair li tax mu tas li koy tas mais comme li olof Ndiaye di wax rek sëy li ko takk tasu ko donc voilà lu ci diine tolérant wee muy l'islam noonu la ci yoon tolérant wee. waaw yoon tolérant na ci mais yoon toujours comme logique gu islam parce que booy xool sax ñiy toog ay idda di toog ci biir kër yi bien vrai que islam loolu la bëriwul donc mais fii bu fekkee nag loi la moom dañ lay contraindre maintenant xam nga Sénégal des fois ñu fase la nga jël sa bagage dem yow sax fu boppam bu la yoon mayee loolu da nga naa man je préfère partir loolu sa droit la bugguma daraam damay dem voilà wala nga gis genre ki yaay ni man kenn du ma fase ku ma wax benn yoon fase naa damay dem sama yoon donc ça dépend tamit ci personnalité nit ki wala nga tombé ku tiitu da ngay toog may mun a léeg-léeg nga tombé ku tiitu ne ko fase mu mel ni ku la déggul. tànkam la c'est une bonne solution. mais aussi je sais pas bu fekkee am na ci yoon wax l'islam ci li ñu jot a jàng dégg ko ku góor ku jigéen ki bañ a dem waaw ci non ci li ñu jàng ci l'islam selon lu ñu oustaz Pape Hann wax fase naa la moom jëkkër borom kër bu koy foowee sax baaxul ndax boo ko waxee rek ci foo sax sëy bi tas na ci islam parce que même moom voilà même maître bi ma koy wax daf ni ma dafa am ñaar parce que dafa am sëy bi ñu takkee ci jàkka mu am li nga xam ne moo régir sëy ci islam am li nga xamante ni mooy bi ngeen demee fële nu mu tuddee tribunal parce que xam nga sëy même boo demul tribunal bu ñu ko constaté wala ñu célébrer ko rek ci yoon yéen sëy ngeen mel na ni am nga certificat de mariage parce que yoon reconnaître na ko mais li Alfi wax sànq tamit góor bi bu la fasee yow ngeen ni demoo góor gi tam mën na continuer procédure am ba mu am divorce am bu boobaa da ngeen di divorcer parce que yow góor bi yow jigéen ni nga amee droit divorcer ku góor ki tamit noonu la amee droit divorcer léegi jigéen bi demandé divorce bi yan droit la am bu fekkee góor bi yan droit la am bu fekkee si jigéen ki demandé may ma baat bu nee la may ma baat su fekkee moom moo jël décision personnelle pour mu jël ay bagage am dem mun na jël ay bagage am dem parce que moom moo ko def xale yi loolu yoon moo koy tëral mooy tranché yéen ñaar ñëpp kenn mënul ni lii ak lii la sauf en cas de consentement mutuel consentement mutuel mooy yéen ñaar ngeen toog ngeen d'accord amul xëccoo nga ni par exemple man maay yor xale yi ba vendredi kii jël ko week-end ku jigéen ki ni man boo ma joxee par exemple 300 000 par mois baax na ngeen waxtaan yéen ñaar ci seen ay termes yoo xamante ni ay accord la ba ngeen d'accord ko après nag ngeen dem ci juge bi ni ko ñun dañu bëgg a divorcer nii ak nii lañ ko bëggee mu laaj ko góor ki ba xam d'accord na mu ne ko waaw mu laaj ko jigéen xam nga boobu amul ay conciliation amul dara parce que ñooñu d'accord nañ ba pare mais boo fayee dem jël say bagage ak say doom yëpp tu perds tous tes droits pas forcément mais tu perds pas tous tes droits mais ku góor ki bés bu ngeen demee tribunal moom dina am avantage ci yow parce que li nga xam ne moom nga koy reprocher mun na am ay argument ni abandon de domicile moo def lii mais comme ni ñu koy waxee divorce dafa nekk loo xam ne dafa sensible te dafa bëri ay réalité xam nga tey jigéen mun na jël ay bagage am dem sax fay fekkante ne amaana avant muy def loolu ku góor ki def na ko beneen délit wala beneen affaire bu gën a metti que moom li mu def dañu sosal la sa jiñ voilà mu ngi noonu daal dafa xaw a doy waar mais ci wàllu góor ñaar ñu bëggante woon
wala ñaar ñu daan bokk lal waxtaan bu juboo même bu fekkee divorce am na daf ciy baax. moo ci gën a rafet surtout que ngeen am njaboot am ay solution yoo xamante ni tension du ci am. ba pare nag nit yi bàyyi leen yàlla musal ci mbëggeel gu soppaliku doon haine. amiin nee nañ que y a un seul pas mais Pape qui vivent ça écoute yàlla nañ ci yàlla musal. mais Pape Cheikh xam nga divorce yëpp lan moo koy envenimer mooy nit yi nekk aux alentours. exactement parce que ñaar ñi nga xamante ni ñoom demoon nañ ba bëggante ba bokk benn lal man je me dis bu ñu toogee waxtaan mun nañ gis mais da ngay gis benn xarit ni ko man bu doon man kii ni ko def ko lii kii ni ko mettital ko kii ni ko ma ngiy doxaan am na gel bu bi xam nga après ñoom ñooy ñëw les parents ñooy ñëw dox seen loo ko wax sax day sot parce que doomam nga moo tax souvent problème de couple c'est mieux ngeen essayer ko régler yéen ñaar lu ci bëri buñ la ko defee da nga koy muñ da nga koy nëbb. et puis balaa sa yaram di daw sax nga dem tribunal ci fi ñuy tasee sëy nga gis ay nit yoo xamante ne ñoo doon bokk benn lal kii aw nii kii aw ne kee ànd ak ñaari xaritam kee ànd ak yaayam duñu nuyoo kee toogee ne la kee xeelu moromam c'est triste c'est pour dire que Pape Cheikh fi ndox doon taa ba tey mais Pape Cheikh nag xam naa ni dama far mais d'habitude nag man góor yi laa koy jiñ parce que jigéen koo ci peut-être ñoo si mës a laaj sa jour bu gën a heureux sa vie sama jour mariage la lay wax donc jigéen du dugg si sëy di am ay intention génnaat si donc bu ñu demee ba ci biir du bëri des fois dañuy góor yi tamit war nañu am beneen dañu si non xam nga loolu li ma ciy wax chaque jour mooy am na jigéen yoo xamante ni li ñu dund ci sëy buñ la nettalee lañ fa daj nga bañ jigéen am na góor yoo xamante ni li ñuy daj ci sëy buñ la nettalee la ñu fa daj nga bañ jigéen c'est toujours comme ça voilà c'est relatif ku ci nekk ak sa expérience mais yàlla dëgëral ànd yi amiin yàlla dëgëral ànd yi mais mooy l'essentiel ci kaw ànd bi tam ku nekk am sa xam sa àq ak sa yelleef day tax ànd bi rafet jërëjëf Maïmouna loolu nga wax am na solo moo tax y a beaucoup de commentaires parce que bokk na ci li gën a lëmbee réew mi ay sëy yu tas ak ñoom seen donc c'est toujours bien d'avoir des informations yi ci war pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci buumu sëy surtout que léegi xale yi rek ñooy sëy xale yi amuñu expérience xamuñu àdduna miinuñu droit miinuñu diine moo tax tout le temps ay jafe-jafe rek ay am merci pour ce sujet miinuñu droit miinuñu diine voilà moo ñun fu ñu fare c'est vrai dëgg la xale léegi dañuy dem selon seen xol selon lu ñu gëm selon seen ay copines ni mu leen di wax selon li ñu gis alors que c'est clair accompagnement bi ci war amatu ci keroog maa ngi déglu émission Ndoye Bane ñu nekk bu ñu bàyyee xale yi kese ñu dem dañuy taal dëkk bi il faut que mag ñi jàpp ci ñuy sëy pour ñu mën avancer convenablement te mag ñi di bàyyi far quoi di gën a jàppale xale yi moo tax mag ñi di faral di wax naan sëyu xale mag ñee ci war a jàpp si parce que am nañu bëri pâché ñoo xamante ni tam sëy dañ koy jàppee foo fekkante ni sëy du yëfu foo boo jëlee contrat la sax contrat damay dugg génn ah ouais loolu la ko xale yi jàppee quoi am na ñu ko jàppee contrat merci Maïmouna pour ces conseils pour ce sujet je pense que bu ñu amoon temps dinañ ko gën a approfondir mais comme noonu rek la demee peut-être fii les 15 jours di nga dellu si waat ci yeneen i mbir yoo xamante ni soxal nañu ci wàllu droit 9h17 lan ngay tëjee d'habitude am na message bàkk booy wax ci rubrique bi maîtrisez votre droit pour mieux vivre en société mu nga important merci Aïcha ñu jàll ci téléphone bi ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 pour suñu xarit ci nga xam ne ni ñoo bëgg ñu jox leen ci enveloppe yi ñuy séddale loolu nag xeetu jàppal ma jàppale boo xam ne ni yeewu leen daf ciy dox fii ba 10 heures bu fekkee am na ku nekk ci téléphone bi ñu jël ko comme ça ñu mën koo teral allo. oui allo Pape Cheikh. oui. bonjour. bonjour. Je voulais avoir Pape Cheikh en ligne. Pape Cheikh que tu voulais avoir au téléphone. Oui. C'est lui qui vous parle comme ça. Comment vous vous appelez, monsieur? Moi, je m'appelle Diallo Mamadou, je vous appelle du Gabon. Vous nous appelez d'où exactement au Gabon? Libreville? De Gabon, de Libreville, oui. Vous nous appelez de Libreville? Oui. Oui, nous vous écoutons. Vous êtes en ligne avec Pape Cheikh? Moi, je suis vos débats à la télévision sénégalaise, dans tous les différents télés. Oui. Mais je crois que vous, les hommes qui êtes à la télé, qui faites souvent vous faites souvent le débat avec les femmes, vous n'êtes pas tellement résistants. Ah, nous ne sommes pas résistants. Mais parce que nos femmes sont belles.
Écoutez, monsieur, elles sont tellement belles. C'est moi qui parle. C'est moi qui vous ai appelé. Non. C'est vous qui parlez, mais c'est moi qui dirigeais cette émission, monsieur. Elles sont tellement belles qu'on ne peut pas résister. Mani du affaire belle laa lay wax xale yi lu ñuy wax. xale yi dañoo rafet. nekk ñu résister. day téye bouton bi rek day bouton bi dee koy téye parce que dem Ndoye Bane jot nag Amina peut-être bëgguma jot sama wàll balaa ñu may relayer ci site yëpp dee leen téye bouton bi foofu rek daa am ñu am crédit am jot voilà te bon lool mais merci il a raison hein elles sont tellement belles nos femmes qu'on ne peut pas finalement résister mais écoutez ñu ngi koy nuyu bu baax suñu xarit boobu di woote foofu ca Libreville ci Gabon je pense qu'il voulait réagir par rapport au thème c'est ça. waaw mais est-ce que divorcé wu récemment. peut-être. parce que mere na jigéen ñi. voilà ayca bu fekkee am na keneen ku nekk ci téléphone bi ñu jël ko comme ça ñu mën koo teral 9h20 mooy doog a jot Baxaw rejoindre nañu ci plateau bi. je me demande qu'est-ce qu'il a fait pour yeewu heure bi parce que booy bi ay 14h lay yeewu day taxawaalu guddi gi yëpp quoi. ay Baxaw. noo def ba yeewu tey heure bi ba ñëw ci plateau bi 9h. maaleykum salaam. ñu ngi lay delloo saa bu baax. c'est vrai bi may mujjee yeewu heure bii nii bi may def entrée en sixième. jamonoy examen. voilà dama xool ndax am nga certificat. juste que ne dañ ma teg pression rek xooj ma donc ñu traversé bañ a nelaw bu gisee bëri sax xam nga ne nelawuñu dañuy am habitude bi rek nee nañu malaako bu baax bi il paraît que day teel a yeewu. fajar gi lay jóg de. fajar gi lay jóg séddale. ñun même bu ñu séddalewul sax am nañ ci benn 5% tey parce que teel nañu yeewu. waaw donc tey yow teel nga yeewu on parlera de beaucoup de choses am na ay informations yoo xamante ni indi nga ko ci Da Brains avant de parler de ça on va enchaîner avec Alfie qui nous prépare tey ay brioche yu ñu defar comme mburu Fass. brioche perdue c'est ça alors avant ñu koy togg on va regarder spot bu Sofia comme ça ngeen xam njëriñu Sofia. beurre bi ci vitamine yu bëri la ñu àndal ci waañ bi juste tey nag dañu koy tuddee Mami Ba wala Ndeye Khady Mami Casablanca la jógee actuellement mu ngi vacances Sénégal donc là elle est en train de nous suivre en direct ce matin et puis fàttewuñu Biba moom tamit suñu siste la ñu ngi koy nuyu bu baax Alfie. brioche Penda ak Penda Ba wax nga dëgg waa Penda Pël Fouta tey lu ñu togg yéen la ñu koy jox Penda Mami ak Biba bonne journée à vous brioche perdue Pape Cheikh comme niñ ko annoncé ci suba muy ay xeetu lekk yoo xamante ne sucré la mën nañ ko wax muy changer toujours ci sunu façon wu lekkit parce que mën nañ ko utiliser ci ndekki maanaam bu ñu changer sunu façon lekk bu crêpe yi jàllee wala mburu mi jàll bu la sàppee mën nga defar sa ay brioche perdue Pape Cheikh ndekkee ko donc y a rien de tel ñu ci ànd toujours ak beurre Sofia Pape Cheikh riche en vitamine A et E donc bu ñuy accompagner chaque jour ci cuisine bi donc ginnaaw bi ñu tegee sunu poêle nii muy tàng Pape Cheikh donc dañuy defar nu ma ko mënee wax liquide bi nga xamante ne mooy trempé brioche yi avant ñu koy saaf waaw fi ñuy tooyalee mburu bi léegi fii am naa fi lu toll ci 120 grammes suukar bu mokk Pape Cheikh donc damay jël 4 jaune d'œuf du ma ci def blanc bi jaune bi rek laa ciy def donc mélanger ko directement ak suukar bi pour mu servir ñu sunu liquide bi nga xamante ni mooy trempé brioche yi donc fii am naa fi meew Pape Cheikh muy meew Sofia bi nga xam ne dama ko mélanger rek ak ndox lu toll ci 20 centilitres donc day dem ci biir donc ñu jël sunu crème fraîche moom tamit def ko ci biir Pape Cheikh lu toll ci 20 centilitres benn brique donc daf ñuy andi plus de légèreté parce que en général pain perdu yi ñuy defal dafay niin trop donc da ngay gis nit ñi xam dañuy bati nen rek def ko trempé ci pain bi donc saaf ko directement donc day naan am na ñoo xam ne c'est un choix ah loolu ñoom noonu lañ koy defee mais dafay faral di naan dawlin bi graisse bi nga xamante ne moom nga koy toggee léegi nag su fekkee da nga jël ay crème maanaam lait wala crème liquide mélangé ko boo ci defee brioche bi déjà liquide bi lay absorbé maanaam meew bi lay absorbé ak crème bi soo ko saafee du jël gras bi nga koy saafee donc suñu mélangé nii Pape Cheikh nga xamante ne base bi nga xamante ne moom lañ ci trempé mën nga ko aromatiser ak sa essence vanille sa sucre sa noix de muscade wala nga def ci sa fleur d'oranger Pape Cheikh c'est au choix donc tey essence vanille lañ ko parfumé
ñu jël sunu casserole bi bu tàng bi léegi ñu Pape teg Samba yow looy def ci plateau bi la fi def ah looy def fii sor. donc ñu jegee si sunu ay brioche Pape Cheikh donc trempage bi dafay nekk lu rapide loo xamante ne soxlawul ngay jël mburu bi xooj ko ci biir xooj ko ci ba mu gajaf yow su fekkee yooyu nga bëgg après xam naa dama la koy defaral. defaral ma à part. waaw à part man mburu Fass balaa neex tooy ngay lekk muy rogalaat ci say tuñ. ngay mar. léegi da ngay jël tuuti beurre Sofia def nii ci sa pot. jàppale ci trempage bi. mën nga tremper aywa mën nga utiliser fourchette bi rek. ah fourchette da nga bëggoon sama loxo yi dafa tëddee. ah déedéet damay bañ nga taq xam nga da ngay continuer kii yi damay bañ sa loxo yi taq. ba de tekkiwul dara. donc mën nga tremper waaw vas-y. ngoog xoojal. ah xooj carrément. ah xooj ko ci. et puis tu soulèves automatiquement donc def nii nag ci biir. tegal mu saaf ko très bien. donc nii Pape Cheikh su la neexee su fekkee da nga bëgg suukar comme bijou mën nga jël sa suukar bu mokk rek wis ko ci kaw. dafa defaral li ci des. donc day caraméliser day caraméliser le temps que brioche yi di doore ci phase parce que ñor na ba pare soxlawuñu mu ñor dooreur bi rek lañ ci soxla. donc mën nga jël sa suukar. bi de xanaa mooy na doore. na doore waaw. na doore. donc nga jël sa suukar rek wis ko ci kaw. bu la neexee da ngay saaf mu doore taj temps na doore. donc nga xool face bu nekk ndax doore na Pape Cheikh nga wëlbati donc gis nga. oui doore na c'est beau ça. doore na léegi nag dañ ko accompagner ak sunu crème anglaise moom la ñu defar ci suba dugal ko ci frigo bi muy sedd am nañ fi tam tuuti raisin sec on est lii sax. xanaa raisin sec dañ ko ciy wis rek. waaw dañ ko ciy wis-wisal. donc da ngay def sa benn su ma dressé tegal la 3 brioches tibb benn kuddu crème pâtissière def ci biir après nga jël quelques raisins def ci biir war nga accompagner ko ak sa fraise donc apport la rek en fruit bu ñuy am plus bu ñuy am ci togg bi xam nga fruits et légumes yi c'est toujours pratique donc mën nga jël sa ay rondelle banane wala sa fraise wala sa raisin teg ko ci wet bi accompagner ko ak sa ay brioche perdu Pape Cheikh donc le temps que may doore yeneen yi rek di la fekk ci plateau bi servir la Pape Cheikh. ayca juste pour rappeler que ñu ngi àndandoo ak Post One alors Post One mi ñu àndal nag bu fekkee da ngeen bëgg di yónnee wala ngeen di jot xaalis na ngeen ko jaarale ci Post One li ngeen di fay pour yónnee xaalis bi 200 francs dong la donc ak 200 nga yónnee xaalis te moo gën a moins cher yi fii gën a moins cher te di ko bàkkoo fii ci Sénégal la ca neex nag mooy Post One fu ngeen dem mën ngeen ko fa fekk mu ngi ci bureau de poste yi ak it ci partenaire agréé yu poste fépp foo xamante ni gis ngeen fa ñu fay yónnee wala ñu fay jot xaalis bu ngeen fa duggee na ngeen laajte Post One alors Post One mi ñu àndal nag mu ngi leen di ñaanal semaine bu neex ci télévision Futur Média Post One mu ngoog donc na ngeen am habitude di fa yónnee xaalis te di ko fa jaarale ndax nag mën nga yónnee ba plus de 5 millions bu dee da ngeen di def envoi du ñu am problème mu machine yenn saa yi ngay recevoir xaalis ñu ne la dañoo am problème mu réseau du ngeen am tam problème mu xaalis yenn saa yi ngay yónnee feneen wala ngay jël ñu ne la foofu amul xaalis donc Post One xeetu problème yooyu noonu fexe na ba du ko indil ay clientam donc Post One mi ñu àndal mu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci télévision Futur Média ba xaw ana Jibi. Jibi ngi États-Unis. lu mu dem defi foofu. dafa dem benn liggéey. yéen da ngeen tàmbu saa yu ngeen demee vacances ne da ngeen dem ay tournée da ngeen dem liggéeyi loolu laa xamul pour lan. lu tax ñun ñu war a mën a léegi ñun ñu wax ñun lu tax ñun ñu war a mën a toog te la rek di wax lu neexul yàlla maanaam fen léegi fexeel génneel ma lu ñu fi wax depuis ce matin loo xamante ni neexul yàlla. ah dama ne la Jibi dafa dem liggéey nga tuumaal ma naa ma lu tax wala toogee. mais yéen ñaara bokk liggéey léegi Jibi fan lan lay liggéey. waaw danga may laaj lan la Jibi mu defee. waxal lu muy liggéey fexeel ba demul vacances. déedéet pour la muy dem vacances. waaw léegi lu muy liggéey. dem vacances waxal lu muy liggéey rek. di nga xam ne maa gën a garaaw Tunkara bu 2STV. waxal lu muy liggéey. xam nga dañuy préparer album. boo xamante ne dañ ko liggéey entre États-Unis France ak. yow lu tax demoo dégg naa amoo visa. n'est-ce pas. oui gën a garaaw et puis yéen seen album bi jaratul quoi. am na xew yéen mënu leen dara yéen woyu leen. kenn xamul li ngeen di def lan la. vraiment vous ñan yéen ñii waa Dabrène si yéen vraiment xamu leen dara et puis dañu waxante dëgg.
d'accord waxal dañu waxante dëgg parce que am na exorcisme mu leen xamuleen matinal. dara Tunkara sool sa Tunkara sol sa ko. léegi voilà Pape Cheikh est là maintenant. waaw d'accord non Tunkara laa bëgg di waxal léegi. non léegi waxal ak man nous on adore ce que vous faites. jox ma sa ndombo kool jox ma sa high five kok ma ci MSN mais yëpp dafa xew. léegi nag indi leen WhatsApp Viber Instagram Snapchat. yéen déjà pour vous dire que ne peut-être xam nga ngeen yooyu dafa xewe mooy yéen a bëgg yooyu xewe ndax Facebook xam nga ne xewul. fexeel ba MSN am fi. MSN bañ koy xale yi dugg ci expliqué la. i5 tëj na léegi da nga may expliqué la. miin man sax xamatuma sama compte i5. pour wax ma yàqu. non man moom xoolal. Je suis pas un artiste. Qu'est-ce que tu as compris? Non, parce que c'est normal. Tu n'es pas un artiste de la maison. Voilà. Ah d'accord maanaam ñun suñu artistes yi rek la ñuy faral quoi. Ah non, mais nous ne sommes pas une maison de production. da nga leen di ah genre Pape Birahim bu fi ñëwoon ñu raay ko quoi. Incroyable. Pape Diouf bu fi ñëwoon ñu raay ko. waaw léegi kaay ñu dem ci ko léegi kaay ñu dem ci ko. c'est que yéen da ngeen koy lu xew yi. loo xamante ni léegi amatul. léegi Pape Cheikh déglu ma ñu fi di wayal lu xew yi. parce que mënoo ñëw suñu émission di décider luñ fiy wax. c'est normal ak luñ fi dul wax. yéen a may seetaana bokkuma Prince Art bokkuma Jololi et je suis pas Youssou Ndour donc je suis pas de la famille donc c'est normal ñu clasher. c'est normal ah regardez c'est mal informé Jololi existé tout sax. exemple rek yaa xam ne Jololi am na Prince Art duma Pape Birahim ak sa rasta yi xoolal tey nii xoolal nii. duma Pape Birahim non mais duma Pape Diouf ak kan duma kan duma Boubou Ndour donc ak kan duma Ndiaga Ndour donc c'est normal ah Pape Cheikh nii lay mel de. waaw d'accord léegi d'accord nañu ak yow mais lu tax nga indi ay teeñ ci plateau bi nii. xam fi lañu fii laa ko fekk. déedéet kan moo toogoon fi. man maa fi toogoon fii laa fekk ay teeñ fii am na ay teeñ kon TFM dafa saltam ak yaa ko indaale de. damay laajte rek. ba xaaw yaa ngi indaale. bon laajte rek nañ ko ne teeñu TFM man sama lamine benn ko de. Baxaw léegi dis-moi Djiby actuellement mu ngi États-Unis parce que dafa am liggéey bu am solo boo xamante ni yéen a ngi ci depuis un moment pour préparer sortie album international bu Dab Ranks. déjà waaw maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp Pape di wax ku nekk si turam ak santam ñu ngi leen di big up juste Djiby dafa dem États-Unis parce que dañuy pré benn album bu tudd Femme Africa te moom dafa joué trop si affaire composition album bi donc ak gars yi nekk foofu donc dem na après bu jógee foofu xam naa après lay dem pour essayer xool naka la ñuy jéem a génne album bi si plan international parce que mosuñu génne album mu dem au niveau des États-Unis donc bii dañ ko décidé album la boo xamante ne dañ ko jagleel jigéenu Afrique tuddee ko Femme Africa album bi di nga ciy gis ki ci mel ni ay album ki ci mel ni Titi dina si posé benn artiste su Prince Art seen artiste non xoolal léegi ñun pare nañu fi nekkoon boo bëggee ñu dellu fa nag ñu dellu man parew ma nañ fa dellu pa ñun jógee nañu foofu ma li nit ñi di ragal wax dama koy wax ci kaw de lan la nit ñi di ragal wax ñun artiste Prince Art daal moom artiste Prince Art moom si kër gi dañ koy raay rek man moom Baxa wax ji du lool de un jour dinaa mos a signé di Prince non non ñu ko xamul dara duñ la déedéet boo aayul doo ñëw de yii alaaji du ko nekk fay ñëw je ne travaille pas avec n'importe quel artiste en plus ñun nous ne sommes pas yow yàgg naa concert nga xam ay waxu dof nga yow kan man ba xaaw uppal ma ba xaaw yow man damaa mos a ñëw sa concert yàgg naa woy ngay xam Bijou yàgg naa woy ngay xam Bijou xam naa sa démb Bijou damay génnee dossier damay génnee raam yi ma denc de doo noppi ay raam ba xaaw doo noppi yàgg nga xam yow avoué nga yàgg nga xam d'accord ñoom Solange moom fu mu jógee rek ma yow au moins yow nit nga boo xamante ne yow sa yoon ne ko tey bu ñu la dàqoon TFM tey nga am beneen liggéey mais am na ñoo xamante ne bu ñu leen dàqee TFM fii c'est la famille duñ dem sax tii yi sax duñ fa dem parce que dañ leen xam ñoom Baxaw day rey nit xam ku bëgg daal na jël sama yoon nekku ci ñoom Baxaw nag ku bëgg na jël wax ji sama yoon nekku ci bi may ñëw la ma gars yi na ma gars yi dem ne doo artiste Prince Art léegi génn plateau bi léegi Pape déet mais Baxaw di nga génn suñu émission bi ma jox la micro seen couleur yéen Pape bu ko génnee yéen ndox ma jox la micro bi xaaloo ma leen sax yéen xam ngeen ma waa Baxaw yow li tax demoo ànd ak Djiby te ngeen nekk di defar album et vous travaillez ensemble tout le temps. da nga ñëw si foo wala nga ñëw si. léegi dañu sérieux non man day leer rek man faaw ma leen. Baxaw nag yow. waaw d'accord may ko ndox si Prince Art wala ma laale ma laale. may ko ndox affaire bi naqari na la affaire de Prince Art bi. dafa bëgg a ñëw affaire de Prince Art bi. non damay def promo bi yow tamit. yow xanaa doo bàyyi. may ko ndox yow dina bokk ci compilation ay love Sénégal doo dem dog Pullman bu soobee yàlla la 4 avril Ousmane Gallé sax day def. man bu may jël avion Aline Mbaye Nder sax day def xanaa dégg nga. doo dem de doo di nga yéex a tukki.
yow daal dafa mel ni affaire presse art bi da nga ko dencoon. ndax ñun dañ doon foo rek. bilaay yow lii da nga ko denc fan yii yëpp. ba xool yàgg nga koo xalaat. yéen lii naqari na leen de. suñu cercle bi. trop sax cercle ban bii nii. cercle kii bi presse art bi. yàlla bu ku mënul bokk. non dañ la wax rek démb bi may ñëw ma ne damay dem émission yeewu leen. ñu ne la ku bokkul presse art bi ci kii. déedéet dañ na ma carrément lii lañ fay jëlee. man di laa xaar naa gis nga de moo tax. moo tax nga ñëw sur la défensive ñun dañuy fo. non mais dañuy fo damay fo rek man tamit. carrément rek dañuy fo sérieux barki Serigne Fallou Mbacké damay kaf rek. kafoo. doo ci bokk de. may ko ndox de plateau bi laay génn. compilation I love Sénégal doo ci bokk de. ñaaw. bàyyi nga ngay ñaaw. waa Gambie sax bokk nañ. ma bokkul ci I love Sénégal it man way naa welcome to Sénégal même bu. way ba neexul bi way ba amul disque d'or bi. way bi jël na meilleur clip. ah du dëgg dañ leen doon nax. bàyyi xale bi. parce qu'on n'a pas compris depuis un moment à chaque fois ngeen di jouer yow rek la ñuy gis quoi y en a qui ont même dit que non dafay sóob rek mais groupe bi tas na Da Brains. et c'est pour revenir un peu ci lan mooy secret Da Brains pour longévité bi nga xamante ne am na ko. c'est juste Pape ñun dañoo nekk déjà une famille. ba pare daña jege trop suñu ay fans suñu public daña màgg ak ñoom c'est-à-dire que tey àdduna dafa nekk cercle boo xamante ne Sénégal fii liy rey artistes yu bëri moom mooy dañuy jouer trop ci seen ay fans maanaam nit ki bu lay bëgg ci benn affaire bu njëkk da lay fan trop bu demee ba ci biir après leneen moom moo ciy xew leneen loolu nag boo ko exploité ak fant bi dootoo amatoo benn longévité leneen comme lan genre maanaam mit bi warul daj mit yàlla moo koy yore si doomu aadama c'est-à-dire que su ma ne la tey leneen li warul dañ maanaam góor ak jigéen bu la demee ba naw la ci benn affaire du ànd ak sagoom dina ko pousser mu egg ak yow foo xamante ne yow àndul ak sa sago rek dina fa yegg te warul donc loolu nag boo amee maîtrise boobu yàlla mën na la dimbale nga dëkk ak ay nit yoo xamante ne tey dina la permettre ku ci am lu la metti day dem ba dootul nekk affaire de fan club wala affaire de créer ay fan day dem ba ne nekk affaire de sœur ndax Bijou xam ne lu may wax peut-être boo xoolee tey am na ay artistes yoo xamante ne tey collé na leen de telle sorte que da ngay jàpp ne leen sax da ngay dégg ay rumeur mais du leen rek juste rek dañ dem ba dañu nekk ay xarit donc xarit boobu nag moom mooy créer tey booy jouer gars yi ñoo fekk si la gars yi ñoo wuyu si la donc est-ce que ça veut dire que yow tu as vécu ça mais li nga résister peut-être moo tax amul yenn cool-cool yi est-ce facile pour un jeune artiste de résister ci yenn yi surtout que léegi fan si dañuy dem ba am lu ñu tuddee obsession c'est ça envers star bi non c'est juste que boo amulee résistance da ngay sonn parce que tentation dafa bëri te xale yi léegi de nos jours majeure partie bi dañ ci am fit donc dinañ la topp mu jaral la ñu fegee seen kër mu jaral leen lu nekk mu jaral leen ñu dem indi la loo xamante ne mosoo leen ko laaj ñu jaral ñu dem indi xaalis ñu jaral la sa anniversaire jot ñu xaar seen tànk tubay indi la loo xalaat donc la léegi yow xam nga donc je pense que tey loolu boo amul maîtrise bi waxtaan ak ñoom de telle sorte que ñu dellu si seen famille assister leen si seen ay études day compliqué après il faut que tu sois un bon frère aussi pour ça parce que sinon da ngay profiter ci xale yi mais lu ma bëggoon wax mooy ci album bi yaa ngi nekk femme africaine yëpp lañ ko jagleel est-ce que woy yi en wolof lay nekk wala day am yeneen langue pour que yeneen femme africaine yi nekkul Sénégal mun ko comprendre ak ban style ngeen di indi puisque instant yi qu'on se le dise rap bi dafa xaw a évoluer bay day toucher yeneen style musical yi d'accord style musicaux plutôt rap bu évoluer duñ ko wax peut-être Sénégal parce que ñun suñu rap quoi qu'on puisse dire nga rap comme américain yi ça peut pas marcher aux États-Unis ni en France ñun suñu style de musique style la boo xamante ne duñ ko mës a changer à part que dañ koy améliorer parce que tey boo xoolee bu ne ma rap bi dafa changer mais taxul tey public bi changer taxul tey festival yi changer parce que boo xoolee tey ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon depuis le début ñu naan wax ay old school di la wax ñi dañ fi yàgg c'est toujours les mêmes groupes qui tournent tey ñi fi ñëw ak beneen tendance hip hop bu bees bi nga xamante ne tey moom la américain yi génni c'est dommage dañuy am problème mu dem tukki parce que musique boobu ñuy imposer ñun peut-être fii lay yem ci benn génération mais intéressé wul tey ñi nga xamante ne ñoo lay woo ci ay festival yu mag parce que ñooñu li ñuy intéressé mooy du wax bi du lenn mooy juste sa présence scénique musique bi ngay jouer si loolu la peut-être tey Carlou D amee chance Awa di amee chance Daara J famille amee chance et cetera et je pense que tey ñun sénégalais loolu mooy suñu identité tey nigériens ñëw nañ ak beneen identité ñu ngi leen di jéem a topp encore ci identité boobu du ñun ku nekk li ngay def ko li nga xamante ne de telle sorte que boo ci génnee dinañ xam ne kii sénégalais la dinañ xam ne kii fu mu jógee ni sénégalais la intéressé wu leen na ay parole bi wala solin bi wala problème mu Sénégal yi tubaab bu la invité si festival am
pour tey nga am benn présence scénique la boo ko wan benn affaire bu koy neexal. indi sa couleur ak sa touche quoi pour sa dëkk. Voilà. Qu'est-ce qu'il faut pour ça? On a vu que maintenant tendance bi boole ci ay instruments au Sénégal boole ci ay xalam boole ci ay sabar est-ce que yéen a ngi ci optique boobu ak album bi waaj a génn? non ñun toujours rek boo xoolee c'est des musiques yoo xamante ne dañuy innover. c'est des musiques yoo xamante ne soit day saccadé soit des musiques yoo xamante ne li ci ëpp affaire de dancehall lay nekk essayer ko way pour jigéen ñi parce que dañ ne tamit lépp looy def te jigéen nekk ko ci amul sens donc ñun génnewuñu loolu si ñun. ñun boo xoolee gars yi dañuy wax souvent que dañu ab bëri fan si jigéen naan ni Dab Brains ay bëri ay fan si jigéen c'est normal. parce que ñun lépp lu ñu def dañ leen ci jiital ba pare. donc ñun du ay kora du ay xalam du ay dara. c'est juste que rek musique la buy évoluer boo xoolee son bu ñu def ak Sis la Kalenji n'a rien à voir ak son bu ñu def ak Titi bi ñu def ak Titi n'a rien à voir ak bi ñu def ak Aïda Samb et cetera. c'est-à-dire que da ngay déglu c'est un album boo xamante ne dañ si gis couleur yëpp dañ si gis public de 7 à 77 ans. c'est-à-dire mag mën na ko consommer xale mën na ko consommer. donc album la boo xamante ne bu ñu ne Femme Africa aussi comme ma rejoint Bijou waxuñu si beneen làkk bu dul olof français anglais. donc voilà après tur bi def na de sorte que Dab Brains boo génnee album Dab Brains li gars yi di njëkk a wax moom mooy souvent Malal Tall ma koy wax quoi qu'on puisse dire dina am 3 wala 4 tubes yoo xamante ne dina nekk ci album bi. donc loolu moom mooy tax boo clipé un moment gars yi consommé ko ba album bi génne nga clipé beneen gars yi consommé ko ba album bi di waaj a dee nga clipé beneen tube. et cetera et cetera loolu moom moo lay permettre à chaque fois. même bu mu am longévité voilà gars yi les programmes. à propos de Malal Talla ci actualité actuellement dañ doon conférence de presse ñoom ak waa ñoom Y'en a marre Kinshasa ñu jàpp leen qu'est-ce que tu en penses? dañ koy déjà dañ koy ñaawlu parce que Malal suñu frère tey kuñ ci jàppoon sa frère tey ak lu mu mën ci def tey même bu tooñee sax sa yoon dangale dalay métti donc dañuy ñaan rek ñu ci war a jug nu mu gën a gaawee ñu jug ci ba buñ leen da leen fa téye ci ay conditions yoo xamante ne logique la ñu téye leen fa mais nekkin bi na rafet foofu daal moo ci ëpp important parce que pour le moment on a très peur ci façon bi ñu leen di téye foofu quoi nekkin bi na rafet quoi loolu kese la ñuy ñaan voilà donc on espère que autorité yi dinañ ci jóg ci ñoom ñi ñu jàpp foofu Kinshasa plutôt Malal Fadel Barro ak Sané bu Y'en a marre foofu ca Congo on va enchaîner tout de suite ak suñu ay coup de cœur Bijou dañuy tukki Nigeria Sénégal ak États-Unis c'est ça. On commence par les États-Unis Pape Cheikh ak Beyoncé featuring Drake dans Mine dafa mel ni ñoom bi ma koy choisir dama dégg te mu Maymuna bi parce que li ñuy expliquer mooy couple yi nga xam ne dañoo bëggante ba pare ba nga xamante ne ku ci nekk mënoo dem sans sa morom mais di xuloo parce que ay affaires yu sew donc li ñuy wax ci biir mooy nañu marié wu bàyyi affaire yu ndaw yi nga xam ne dañ koy jël di ko def ay montagne te jaru ko mais clip bi li ma ci bàyyi zoom bi problème bu ndaw nga zoomé ko mu toll nii donc clip bi li ma ci gën a neex mooy dafa am benn rythme bu sensuel bu ci nekk et dañ ko réaliser de manière très simple buñ ko doon résumer tey di nga mënul nga wax que studio la ñu dem jël seen ay tissus di fecc ci coiffure yu nice maquillage chorégraphie ak plage loolu kese la clip bi Pape Samba bu fekkee mun nga avancer ba 1 minute 20 parce que à partir de là dafa am benn changement de rythme bu intéressant bu ci am ñu seetaan ko ñëwaat. Trop belle. Elle est magnifique, Pape Cheikh. Et elle est très très talentueuse. Alfie quoi, vraiment. Très, ouais, beaucoup. Man parfois damay foog ni moom lañ nekkal ci plateau bi si muy toog nii. Tout le temps je me demande. Non mais vraiment Beyoncé Alfie rek lay niróol quoi. Beaucoup. Sincèrement. waaw wane leen Alfie ngeen weddi ko. xool leen Alfie. xool leen Alfie kii yéen jox leen Beyoncé. beaucoup. jox leen Beyoncé. xoolal lii. Alfie mi niroo wala kii di feeñ ci clip. c'est grave. xoolal baadoo la bii naan ma Ami Mbacke Thiam la Alfie gën a niroo yow yaa soxor petit Ami Mbacke Thiam man kii niroo Beyoncé mais xool ak Alfie ak Beyoncé da doo ñëw niroo. oui lii je confirme. bu leen tax Ricardo fuuy tey. moo ci fuuy la dëkk nag. c'est une belle chanson vidéo bi tam rafet na. une belle chanson dafa mel ni boo koy topp tu as envie de mettre tous ces clips de album dernier album Beyoncé bi mu génnee. 14 titres 17 clips may mun naa ngi naan waaw rek fan ci dëgg la. pas cher clip yëpp nice et li ma ci gën a neex mooy deful benn promotion bi ñu koy def. c'est dans le secret professionnel que la ñu defaree clip yëpp ba nga xamante ne nit yi dañ ko doon wër pour pirater ko mais doonoo ko gis ay 30 secondes lañ la ci doon may pour nga seetaan ko donc benn ci 17 clips yi am na yu bëri yu fi jaar mais boo ko toppee tout le temps Beyoncé ngay ñëw indi.
moo tax. envie de tout voir. waaw Alfi. ñu dem Nigéria. Nigéria ak Davido suñu xarit bi nga xam ne ñëw na Sénégal toj fii def fi benn concert ñëpp garder benn souvenir ci moom muy def ay son yu neex nag depuis bi ñu ko xamee ba léegi là dafa génnee benn bu bees mais Davido on peut dire que dafa yéegal niveau yi bu baax parce que man j'ai l'impression que le clip Dubaï lañ ko defee parce que c'est dans un désert ba pare ay auto sport de luxe lay dawal jotul mu yéeg ci kaw benn hélico wàcc def parachute boole ci style bu nice ba pare clip bi dafa rafet boo xam ne fallait que ma wane ko parce que dafa mel ni temps yi désert dafa xew Pape Cheikh. ñoom Beyoncé dem nañ désert Davido dem na désert ñun waa Sénégal am na clip yu dem désert mais il faut ñu seet ko pour teg ko aussi. parce que. Wally Seck ak voilà. comment il s'appelle sénégalais bi nekk États-Unis. Jo Mansour. frère Jo Mansour. que vidéo bu nice boobu ci coup de cœur yi la bokk. ci good kër yi la bokk Pape Cheikh moom ñu yóbbu woon Nigéria sama dëkk Davido je pense que tout le temps lu mu def dafay neex nit yi parce que xas nañ ko fan ba pare et même style bi la jàpp comme ni ko Baxaaw doon waxee ku ci nekk ak sa style boo ko wàccee rek say fan su dootuñu ko xàmmee. et puis tu as remarqué ñoom seen musique changé wu la. non même rythme la yëpp nuroo et pourtant dañuy cartonné fépp ci àdduna c'est bizarre. bi nga teg ci léegi day xaw deuxième partie bi day nuru tuuti ci musique maanaam ñoom. Drake partie bi muy def mbalax la jox ne même man mbalax la ma jox kay. xam nga Fata daf ma ko doon wax mais ma naan ko Fata déglu ma. mais après au final da ngay dem ba rendre compte ne moom lañ la wax da nga siy gis loolu parce que ñoom boo xoolee seen ay musique day dem ba après day xaw a ñuru mbalax. ak mbalax quoi dañuy inspiré wu lu bëri Sénégalais bu ñuy woy yenn woy Davido yi ñu ci bëri du ñu xam parole yi mais musique bi mooy dem ba nga xamante ne da la ñuy dugg dañuy mun woy mais du ñu comprendre mukk lu muy wax. c'est vrai da nga ciy topp di woy mooy doo xam mais qu'est-ce qui a fait que musique u Nigéria boobu def explosé te peut-être bu Sénégal bi explosé wul noonu. benn da ngay jàpp ne Nigéria déjà dañuy yàgg am ay nit yoo xamante ne dañuy yàgg toj àdduna tamit ba pare dañu bëri boo xoolee Two Fils Idibia bi muy def African Queen àdduna di wër àdduna dafa ñëw imposer drapeau Afrique imposer style nigérien bi donc imposer yi nga xamante ne tey d'après les rumeurs il paraît que xaw ma kan am na ci ay parents nigériens je sais même yoo xamatuma kan la d'après donc dafa nekk dëkk boo xamante ne tamit dañu bëri Pape dañu bëri trop benn nit kese bu jëndee ku si nekk bu jëndee benn CD rek mu dox quoi dina parce que c'est bizarre que muy dëkku Afrique comme Sénégal seen cinéma dox seen musique dox anglais bi après c'est pas aussi comme anglais bu littéraire bi ñëpp di dégg seen anglais c'est pas trop ça ci ku dégg anglais amuñu problème nga def musique ñu ne la diw musique bu mu def musique bu fake la ñoom amuñu problème boobu d'accord ñoom lépp looy def rek da nga koy def mu rafet ñu mën la koy wax ak loo ci mën ci def moo xam mbala lépp looy def rek def ko mu rafet mais malheureusement est-ce que c'est parce que fii Sénégal dafa bëri ay bii baax na bii baaxul et c'est les mêmes Sénégalais qui critiquent loolu laa expliqué à chaque fois souvent nee naa leen gars yi boo génnee son ñu ne la non son bi son wu fake la di mooy son real bi mën na leen nekk leen fake ci mbedd bi nekk leen fake ci biir gàll bi doon real ci mbedd donc des fois tu as l'impression que c'est les Sénégalais ci boppam ñoom ñoo bëggul seen ay yëf jëm te kanam parce que ñun ñoo ci parce que Sénégalais yi bëgg nañ musique Sénégalais yi bëgg nañ musique parce que tey boo xoolee benn Pape Diouf buy joué fenn wala nga xool benn Viviane wala benn Wally buy joué boo fa demee gis ay Sénégalais kese nga fi gis sax franchement bëgg nañu musique mais amaguñu musique bu ñu leen war a jox comme souvent dama koy faral di wax boobu dafa doon faral di def ay tube yoo xamante ne ay son yoo xamante ne day da nga daan dem ñu bu ñu daan dem Gambie sax balaa ñuy jouer concert sax yaay da ngay gis kenn ku romb si otom teg ko ngay déglu ay son yoo xamante ne ay son yu nice muur que ne fii Sénégal moom xaw na xam secret bi peut-être dina ko mos a exploiter un jour donc man je pense que yenn benn bloc la rek benn bloc la boo xamante ne tey Pape Cheikh bu génnee dara bu rafetee par A ou par B di nga gis ko bind ne la rafetul par A ou par B. bon je sais pas voilà am na son yoo xam ne nag dañuy def unanimité loolu tamit même bu fekkee soxal nga wala tu te dis que waaw kii parce que telle personne la je vais dire non à son produit am na yoo xam ne bañ nangu lay ne. bañ nangu quoi léegi bu ñu jógee Nigéria dañuy ñëw Sénégal ak Booba bi ngay wax léegi nii parce que yaa ngi naan dina ko exploiter actuellement il est en train de l'exploiter ak benn compilation bu tudd I Love Sénégal woy yu bëri dina ci am gis nañ ci Ratatati bi nga xam ne Hakim moo ko defoon donc beneen single bu génn boo xam ne ci compilation I Love Sénégal la naka bokk Djiby Seye avec une très très belle voix boo koy déglu da ngay am ay frissons woy bi mu génnee Mame Marie Sène Gawlo la ko tuddee ñu seetaan ko ñëwaat. tey jii laa door di way te tey jii laa
mais tonton Mag mënoon nga bàyyi woy bi dem ba mën a ëbbali upp tuuti quand même. tonton Mag li nga ko wan tey ci journée bi yëpp dafay fayu Jibi moom il cartonne samedi bi passé rek dama ko doon testé ma tegal ko benn instrumental ci ndaanaan mais daf ko woy comme pas possible et lii mooy wane ni gaaw la dëgg la mais il a été bien encadré. mooy li Baxa wax léegi nii quand l'encadrement est là ay nit yu naan de système bi. musique bi peut-être mën na tukki si tu écoutes bien musique bi beat bi daf lay jox bitu traditionnel. mais lépp moderne la comme quoi on peut toujours essayer de liggéey loo xamante ni qualité la. pour nit ñi quand même mën ko consommer parce que léegi melomaan yi dafa tuñu ay nopp garmi la ñu yor donc xam nañu dégg bi ci war quoi. waaw waaw parce que nit yi am nañ dégg bu baax et je pense que waaw bu ko dégg xam ne que day dem comme on dit ki koy produire sax da koo fan xam naa ne bu ma déggee dina ma rey man am na son boo xam ne moom laa koy laaj bu ma ko mayoon rek dootu ma waxati dara. mu ngoog donc loolu ay coup de cœur la woon entre États-Unis Nigéria ak Sénégal merci pour ces coups de cœur comme on le fait tous les lundis sur télévision Futur Média 9h52 ki ñuy mujjee jël léegi nii la ñu koy may enveloppe bu toll ci 25000 ci 88 628 04 05 wala 88 628 22 22 nous sommes ensemble fii ba 10h Baxaw moo ko fekkee je rappelle que actualité d'Abrens mooy ñu ngi préparé génne album international fii diggante Sénégal ak États-Unis ñu ngi koy liggéey ñu xool ku nekk ci téléphone bi allo ayca gaaw leen on n'a plus assez de temps pour ñu jël leen 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 en attendant de retrouver Mamadou Mohamed Ndiaye pour revue de presse bi allo kooku allo ayca na gaaw ñu teral la balaa ñu jàll ci revue de presse bi rapidement 9h53 mooy doog a jot allo 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 allo waaw kooku kan la man la Modou naka Gaye Modou Gaye fooy wootee Yëmbal looy liggéey Yëmbal waaw ma ne looy liggéey Modou Gaye non liggéeyuma dara damay jàng da ngay jàng quoi looy jàng école yaa ngi jàng école ban classe troisième ban primaire wala secondaire ban école Seydi Jamil d'accord loo bëgg ñu defaral la ñu jox la ci ñuy séddale waaw am nga 25000 bu la yeewu leen may merci yaa ko moom bul raccroché ñu jël sa numéro de téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw ok merci bonne journée ñu ngi nuyu waa Yëmbal duggaat leen continuer leen parce que même bu ñu paree yeewu leen bi 10h15 Amina Poté mu ngi pare Richmond Gis foofu itam bu ngeen duggee dépense su kër yi jeeg ñi seetaan bëccëg bi télévision Futur Média Amina Poté leen di jox seen i enveloppe yu duun yoo xamee ñi di ngeen ci mën a bégal seen i njaboot Mamadou Mohamed Ndiaye. Pape lakkale nga. lakkale ci na non da nga maa bett. waaw lu la bett mën la mais yaa ngi doon xool sa journaux yi. waaw dafa am lu ma doon arrangé nag. gis naa ni nga ko tasaaree de. non dafa am xibaar bu ñu ma jox ma doon xool ndax mi ngi ci. ban xibaar Jibi Sey la ñu wax ne moom ngeen invité suba. kan ci Jibi Sey. Jibi Sey. waaw suba ci fajar moom la ñuy invité. waaw loolu laa doon vérifier ndax journaux yoo ko bind wala. bu artiste prince kii la de du pas prince art mais suñu artiste. mais non ba wax na leen dëgg nag. tu sais la remarque elle est mais ñoo tax xam nga man dama merci beaucoup rek xam nga nit ku nekk foo bokk yoon la boo fa gisee luy dagg nga wax ko. waaw man fii dama fi am wàll bu bare. tey man su ma gisee loo xamante ne day gaañ Pape Cheikh. may ray Pape Cheikh rek. baaxuma naan ko Pape Cheikh kat lii ak lii moytul. alaaji jiital nga li nga wax trop jeex na mais léegi Pape. waaw. bàyyi ko moom mu bëmax wala yaa may bëmax. c'est bàyyi mu bëmax la rek. seen wax yooyu moom suñu yoon nekk. dëgg yàlla voilà. jërë ngeen jëf. non Pape nag maa bett bàyyi di ma bett. Mohamed loo nekkee tey non c'est que sama xel mi moo ba ma di bett waaye. yaa ci des ñu dem.
jërë ngeen jëf. ay ca Babacar jox ma Sud Quotidien ñu door rek ak moom mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci AFP Alliance des forces de progrès Malick Gakou mu fa nekkoon te ñu dàq ko Sud Quotidien xëy ñu xamal ne lu aju ci Malick Gakou gannaaw dàq nañ ko ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la àndal nañu séntu kon mu am benn riposte loo xamante ne ji ñoo ngi ko cay xaar foofee la ñuy séntu Rewmi Quotidien moom it loolu la dellu si mu di biir AFP Alliance des forces de progrès Rewmi Quotidien dellu si waat ci ak lu aju ci li nga xamante ne ji Malick Gakou ak ñi nga xam ne ñoo ne la àndal ba tey mu ñuy xamal moom Rewmi Quotidien Babacar ñu xool Rewmi Quotidien en tout cas li mu def ci xëtam mu njëkk mooy El Hadji Malick Gakou li daloon Djiboka daal ki nga xamante ne ji moom moo di Idrissa Seck daal ki di Macky Sall ndax du mooy li ko nar a dal mu di lan jafe-jafe yi nga xam ne dund nañ ko Walfadjri moom it daal di ñëw ci loolee nga xamante ne ji moom moo am ci diggante Macky Sall ak ñi muy àndal mu di alliéem journal bi nañu ñetti parti ngi yoo xamante ne ji bu mu ci àndal en tout cas jafe-jafe lay jur ci sa biir parti bokk na ci LD bokk na ci parti socialiste bokk na kon ci parti bi nga xamante ne ji moom moo di AFP njiital parti socialiste ci laas yéenekaay mu di Ousmane Tanor Dieng ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall maire bu Dakar li xew journal bi nañu jafe-jafe yi nga xam ne am na ci diggante maire bu Dakar ak gouvernement bu Sénégal jëm ci wàllu emprunt obligataire bi yéenekaay bi nañu Ousmane Tanor Dieng Khalifa Sall lay jàppal loolee wax na ko moom lay jàppale moom la faral moom la àndal laas moo ñu wax loolu observateur xëy ñu leeralal sax li waral coow li nga xamante ne ji moo am dëgg-dëgg ci diggante maire bu Ndakaaru ak ki nga xamante moo di gouvernement bu Sénégal jëm ci wàllu emprunt obligataire lan moo ci xew ñaar fukki milliards yi waral coow li lan moo tax nguurug Sénégal bañ a gàddul mairie bu Ndakaaru bor bi loolee lépp yéen a kay bi observateur xëy na ko leeral dem na ci ba jeex direct info moom it ñëw ak ñun ci dem gi nga xamante ne ji premier ministre bu Sénégal di Mohamed Boun Abdallah Dionne demoon na ko ci assemblée nationale ak la mu fa yekk Abbas Jaber lan moo tax Mohamed Boun Abdallah Dionne maire kii di Abbas Jaber direct info da cee dem directement gën ñu koo leeralal ñu dem ci grand place xool yi fa leneen lu aju ci mbiri Karim Wade 23 mars ca la ñuy wax lan la yoon dogal ci ay mbiram yéen a kaay bi nañu dañuy njoxtu ne waa Parti démocratique Sénégal dañoo bëgg bu fekkente ne tëj nañ Karim ñu indi fitna ci réewum Sénégal loolee nag la ñuy waajal ba tax na am na ñoo xamante ne ñoo ngi teg seen i plan loolu sax yéen a kaay bi nañu jur na ñoo xam ne teg nañu leen loxo ca banlieue bu Ndakaaru journal bi nañu renseignements généraux yi ñoom ñooy ragal daal ñu saboté réew mi lu aju ci wàllu atteinte à la sûreté de l'État la ñuy ragal ñi nga xamante ne jàpp nañ leen ñu daal leen koy toppee ñan la ñu ci jàpp le quotidien xëy ñu xamale waa ji la mu di ki nga xamante ne ji moom moo di kon libération xëy ñu xamal ne lu aju ci mbir yi loolee ñuy waajal ca banlieue bu Ndakaaru Alioune Sall lañ ci gënoon a visé li ñu bëggoon mooy amal ay manifester buntu Pikine ba rond-point Case ba ki nga xamante ne ji nag moom moo di Bathie Seras yéen kaay bi nañu moom lañ ci gën a tuumal moom Bathie Seras la ñu gis ne daal moom ak beneen waay bu ñu naan Amina bokk ci UJTL ñoom ñooy ñi ñu ci jàpp quotidien dellu siwaat mais moom daf ko xëy simple ci titre bi Bathie Seras ma ca loxo yoon le quotidien nam ñu ko xëy waxe moo di ki nga xamante ne ji mooy Bathie Seras jàppale ne kon ma nga kon ci écurie bu Rebeuss ñu dem ci enquête mi dikkal ñun ci meneen biir enquête mi ngi nii xëy ñu xamal ne kon waa mouvement Y'en a marre am na ci ñoo xamante ne ji teg nañu leen loxo ca fi nga xam ne moom moo di Congo Kinshasa bokk na ci Fadel Barro bokk na ci Fou Malade ak Alioune Mané dañoo demoon foofee ànd ak yeneen kuréel bëgg a doxal Y'en a marre ca réew ma far Kabila mujju maar ci ñoom jàpp leen direct info lay jeexaleel ak leneen loo xamante ne ji doon nañu ko waxtaane ci yéenekaay yu bëri mi ngi nii kii ngeen di gis moo di Serigne Boub moo jiite comité basket bu Sénégal yéenekaay bi nañu ci émission face to face bu ko Aïssatou Diop Fall invité woon ci TFM amul lu mu fa yekkul Baba Tandian nee na Baba Tandian du ma tontonteeg moom parce que bokkuñu niveau intellectuel yamu ca ndax it nee na bokkuñu nu ñu yare lim ko wax nag ba tëj wax ji mooy nee na Baba Tandian nit la koo xamante ne ji dafa yàq basketu Sénégal ne bi muy dem 191 000 francs la bàyyi ci keesu fédération bi Pape Cheikh. merci Mouhamed. anamu. non toogal ma yeggale ko. waaw yeggalil waaw ayca toogal mën nga tàggoo léegi. ayca looy wax booy looy tàggoo. merci. tàggool nu mu la kese. dernier mot Bakhaw. tu remercies les chroniqueurs. tu prends les 100 000 qui sont là-bas. et Alfie def de bonne dégustation. non toogal àggali ko Mahmoud toogal. ku moom lii. maa ko moom tegal rek. déet damaa xam ñu ko soxla. léegi mu ne waxal gaaw. jeex na tàggool. nag dama koy def journal de. waxal nga neex. mot de la fin. waaw maa ngi defar rek. maa ngi remercier toute l'équipe de la TFM donc di wax ne nag Dark Brains ñi ngi ñëw bientôt incha allah ak benn album bi tudd Femme Africa et di ñaan yàlla jàmm yàgg Sénégal. yàlla jàmm yàgg ñoo ngi leen di féliciter bu baax a baax di remercier di rafetlu aussi ñëw gi nga ñëw Alfie li nga doon togg fu mu toll. waa brioche yi pare na Mohamed xanaa comme ni ñu koy defee rek dañ lay jox nga déguster comme Pape Cheikh chaque jour mooy déguster. yii man nag du ma lekk ci mbooloo seetal keneen ku déguster waaye anam ma xool Pape bu ma waree tëj rek wax ma de. léegi da nga yóbbu ndékki. yow. ah.
kii rek nga dem moo xam. Papa Ndiaye moom mbaa jàmm la. musuma koo def nag nee naa la. waa léegi toogal. bàyyi ñam bi te tàggoo. tàggul Maymuna. waaw voilà ma leen di jox dig daje lundi prochain Mohamed dama bëggoon souhaiter un heureux ménage ak sama frère bi doon marié wu démb liggéey bee tax mënu ma woon teew sama frère bi ma bokkal ndey ak baay Dame Gueye ak jabaram soxna May maa ngi leen di souhaiter heureux ménage. merci beaucoup un heureux ménage. Bijou Ndiaye. ma biche ngay wax. ma biche déedéet c'est la biche à Pape Cheikh. waaw d'accord ma biche. oui chérie. looy tàggatoo. Aduma ak ñu ñëw ci mode. tendance Rokhaya. demain Mohamed Ndiaye. mu nekkoon yeewu leen jërë ngeen jëf. journal bi. journal bi. Bonjour à toutes et à tous et merci de votre fidélité. Les autorités congolaises ont arrêté des membres de Y'en a marre, notamment Alioune Sané, Fadel Barro et Malal Talla, invités par les organisateurs du mouvement congolais Filimbi. Au cours d'une conférence de presse, les camarades de Tchad ont été interpellés en même temps que le représentant du ballet citoyen Osibi Jowan, du Burkina Faso Simon Kouka, qui n'a pas fait le déplacement, s'insurge contre cette arrestation qu'il considère comme une forfaiture. Il souhaite l'implication des autorités étatiques pour la libération des Yanamaristes. Le représentant d'Amnesty International en Afrique centrale, Alioune Tine, exige la libération de ces jeunes et ce sont conditions. Le mouvement Y'en a marre justement en conférence de presse ce matin, plus précisément à 12h à son siège aux Parcelles Assainies. Maître El Hadj Amadou Sall affirme que Karim Wade sera condamné. Une déclaration tenue hier par l'avocat de l'ancien ministre au cours d'une rencontre. Nous y reviendrons dans nos prochaines éditions. Parlons tout à fait d'autre chose. À Dalifort, agression et vol règnent en maître. Depuis la construction de l'autoroute à péage, le quartier est enclavé. Les riverains réclament un poste de police. Reportage signé Salimata Osek Djibi Diallo. Dalifort, un quartier qui semble paisible et calme. Mais loin de là, les habitants sont traumatisés par l'insécurité notoire qui y règne. Il y a des agresseurs, même nos maris ne sont pas épargnés. Donc on est obligé de se cotiser 2000 francs chaque mois pour payer un gardien. 2000 francs. Hier, j'ai surpris deux malfaiteurs ici. Ils voulaient dérober le sac d'une dame. Des maisons qui font face à l'autoroute à péage ou au tunnel, ce qui rend aussi le quartier très enclavé. Depuis la construction de l'autoroute, on est enclavé, donc il n'y a que 2 points d'entrée. Il n'y a que l'échangeur et ce tunnel-là. Mais le problème qui se pose, là, quand il n'y a pas de lumière, les gens savent qu'il y a l'obscurité. Des agressions et les vols font partie de leur quotidien. À une certaine heure, ils ont peur de sortir. On a pris le portable d'une de mes copines en plein jour. Les agresseurs l'ont roué de coups. Avant-hier, une dame a acheté une bonbonne de gaz, mais les voleurs l'ont arrachée sur sa tête. Vous savez, il fait froid ces temps-ci, donc il n'y a personne dehors. Nous voulons un poste de police. Les habitants de ce quartier veulent de meilleures conditions de vie pour jouir pleinement de leur activité de jour comme de nuit. Salimata Oseka Darou Khoudoss, l'implantation de nouvelles centrales à charbon crée la psychose chez les populations. Elles disent ne pas être impliquées et depuis quelque temps, les villages environnants sont victimes de pollution. Les populations de Darou Khoudoss et Taïba Ndiaye ont manifesté leur colère. Correspondant signé Cheikh Anta Diop. L'exploitation des ressources minières dans les zones d'Omboro, Mewan, Taïba Ndiaye et Darou Khoudoss inquiète les populations. Ces dernières de constater que leur santé est menacée du fait des impacts négatifs. Même les ICS ont pollué les zones qui sont hors du périmètre des ICS. J'en veux comme preuve. Si vous allez dans le village de Khondjo, là où ils déversent l'acide, allez-y interroger les populations. Même en les voyant, je ne suis pas docteur, je ne suis pas infirmier, mais rien qu'en les regardant, on sait bien que ces populations sont malades.
et ils sont condamnés. 2 centrales à charbon vont être implantées dans la localité de Darou Khoudoss. Les travaux ont presque démarré et les populations qui se sentent délaissées à tort disent ne pas être impliquées. Les populations dans sa grande majorité n'ont que des rumeurs par rapport à cette implantation parce que la dépense n'est pas inclusive. Nous appelons les industries de cette localité et puis principalement les ICS de venir autour d'une table, de discuter avec les élus locaux, c'est-à-dire le maire de cette localité et les populations. Le Forum civil lance un plaidoyer en faveur de ces populations. Nous invitons les industries extractives aussi à veiller au respect des droits des communautés, au respect des biens, au respect de la sécurité, veiller à la sécurité des biens et des populations, mais aussi à ces compagnies minières au respect des études d'impact environnementaux. En tout cas, ce que les populations de Diogo ont déjà décrié dans leur chair meurtrie risque de se reproduire. Sport pour finir, les femmes journalistes reporters sportifs à l'honneur lors de la 2e édition de la journée portes ouvertes de la Fédération sénégalaise de tir et de chasse, une journée qui leur a été dédiée, entre autres objectifs, mieux imprégner les femmes reporters du tir sportif et promouvoir la discipline au sein du grand public. Compte rendu signé Pape Cheikh Diak, Adama Gueye à la caméra. Revolver, pistolet simple, pistolet à air comprimé, fusil, la Fédération sénégalaise de tir et de chasse a sorti l'arsenal des grands jours pour la 2e édition de sa journée porte ouverte. Un événement dédié aux femmes reporters sportifs, mois de mai oblige. Moi, ce que je vois déjà, c'est que la femme reporter sportive, mais de par ce qu'elles font, parce que ce qui n'est pas évident du tout, il est important que ces dames reporters sportifs puissent savoir exactement qu'est-ce que c'est que le tir. D'une autre part, la semaine dernière, on a célébré à travers le monde la femme et c'est pourquoi j'en ai profité. Koumbaka, jeune journaliste reporter, se félicite du choix porté sur elle et ses consoeurs. Cela va nous pousser à nous intéresser davantage sur cette discipline. On a vu que tout à l'heure, quand on donnait les récompenses, il y avait une des femmes qui était vainqueur, des femmes championnes du Sénégal. Le ministre des Sports Matarba, venu présider la cérémonie, a promis pour bientôt l'érection d'un champ de tir à Diamniadio pour les amateurs de tir et de chasse. Avec ce qu'on a comme foncier au niveau de Diamniadio, il y a un projet important pour avoir un champ de tir qui répond aux normes internationales. Permettre aux femmes reporters sportifs de mieux s'imprégner du tir et de la chasse, promouvoir le tir sportif au sein du grand public, tels étaient entre autres les objectifs de cette 2e journée porte ouverte de la Fédération sénégalaise de tir et de chasse. Pape Cheikh Diak, merci. Merci également de votre fidélité. C'est la fin de cette édition. Prochain rendez-vous d'information à 13h avec Ngoné Ngom pour le journal à Wolof ce matin. Alors, c'est Kefs Thiam qui est en permanence. Bonjour Kefs. Bonjour Fati. naka nga def. maa ngi sant yàlla bu wér. alors mu mel ne waxtu promotion programme yi jot na. waaw waxtu promotion dugg ci diggante émission yi expliquer téléspectateurs u Futurs Médias yi. naka la ñuy ak li nga xam ne moo leen di xaar ci journée bi ak événement yi loolu léegi la. Ce sera tout à l'heure. Allez, bon début de semaine à Kefs, bon début de semaine également à nos téléspectateurs. Au revoir.